Assalamualaikum guys, welcome back to Anglais bu gaaw ci Wolof fast English in Wolof ngeen si ànd seen cours Bamba. So guys, tey suñu leçon bés bi dañ leen indil ay mots-clés yu am solo yoo xam ne yii soo ko maîtriser dina améliorer sa niveau anglais bu baax a baax rawatina su fekkee ne yow da ngay wax anglais di càng vidéo bi yow yaa ko moom. Alright, kon su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo, su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi nga bëgg jàng anglais di ko jaarale ci làkkub Wolof, abonnel bës cloche de notification bi su ko defee bépp lesson ba vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Okay guys, let's get down to the lesson. FEW Fast English in Wolof. Ok guys, comme ni ma leen ko waxee tey suñu leçon bés bi dañuy jël ay mots-clés ay expression yu am solo yoo xam ne da nga koy soxla bu baax a baax su fekkee da ngay communiquer anglais, ndax yii nii da nga koy soxla ndax comme ay soo bëggee wax sinon wala au lieu wala en attendant ak yu demee noonu yooyu yëpp di nga ko xam tey naka lañ koy waxee ci anglais te benn bu ne dinañ ko firi wax kañ lañ koy jëfandikoo ba pare tamit indi ko ci ay exemple. Ok guys, let's go. Bi nga xam ne moo si njëkk ci mots-clés yooyu noonu mooy that's why. That's why bii nag moom képp kuy làkk anglais di nga ko soxla. That's why mooy loolu moo tax. Loolu moo tax ci français mooy c'est la raison pour laquelle. Loolu moo tax. Ok, ñu ni say exemple nga xool nga ne I was so tired, dama sonnoon lool. That's why. Loolu de moo tax I went to bed, ma dem tëddi. Ok, I was so tired, dama sonnoon. That's why. Loolu de moo tax I went to bed, ma demoon tëddi. Kon gis nga foofu la ñuy utiliser that's why mooy loolu moo tax, c'est la raison pour laquelle. Beneen exemple nga ne he makes me happy, moom de daf may bégloo. That's why. Loolu moo tax I love him, ma bëgg ko ma nopp ko. Moom de daf may bégloo, loolu moo tax ma nopp ko. He makes me happy, daf may bégloo. That's why. Loolu de moo tax I love him, ma bëgg ko. Beneen exemple ba tey ci that's why mën nga ne I want to speak English, dama bëgg làkk anglais. That's why. Loolu moo tax I'm learning it, ma koy jàng nii. Ma ne dama bëgg làkk anglais, loolu moo tax ma koy jàng, c'est la raison pour laquelle ma koy jàng. Kon loolu mooy that's why. The last one ci that's why mu ne nga there was a traffic jam. That's why I'm late. There was a traffic jam. Dafa amoon embouteillage. Traffic jam mooy embouteillage. That's why. Loolu de moo tax I'm late, ma tardé. Embouteillage bi moo tax ma tardé. Kon that's why mooy loolu moo tax. Saa yoo bëggee wax loolu moo tax ci anglais rek utiliser that's why. léegi soo bëggee wax sinon ci anglais noo koy waxee comme nga ne respecte ma sinon dinaa la dóor, wala nga ne kaay sinon nangam sinon yooyu noonu anglais nee na mën nga jëfandikoo otherwise. Exemple nga ne hurry up, gaawal. Otherwise we will be late. Hurry up, gaawal. Otherwise sinon we will be late, danañ tardé. Gaawal yow sinon dinañ tardé. Foofu lañ utiliser otherwise. Beneen exemple ci otherwise sinon mën nga ne be careful, defal ndànk. Otherwise sinon you might fall, mën nga daanu. Ngay jéggi fenn mu sawaay ne la defal ndànk de, sinon rek mën nga daanu. Ok, be careful, defal ndànk. Otherwise sinon you might fall, di nga daanu. Beneen exemple ci otherwise mën nga ne eat slowly, lekkal ndànk. Otherwise sinon you might choke, da nga fot. Yow lekkal ndànk sinon rek di nga fot. Lekkal ndànk sinon da nga fot. Choke mooy fot. Eat slowly, lekkal ndànk. Otherwise sinon you might choke, da nga fot. Beneen exemple ci otherwise learn English, jàngal anglais. Otherwise sinon you might
miss opportunity di nga ñàkk ay opportunité di nga ñàkk ay avantage maanaam ay porte yu ubbeeku rek ci sa àdduna loolu la bëgg wax foofu. Learn English jàngal anglais, otherwise sinon you might miss opportunity di nga ñàkk ay buntu ay opportunité ay occasion ay avantage ci sa àdduna. kon loolu mooy otherwise muy sinon. beneen bi ci tege mooy instead of mooy au lieu comme nga ne au lieu nga ñëw mais ñëwoo, alright, au lieu nga lekk ndànk mais ngay parax-paraxi, ok, au lieu nga daw mais yow ngay dox comme yu demee noonu au lieu. ñu indi say exemple mu gën a leer comme nga ne instead of learning au lieu mu jàng he plays video games mais moom mu ngi jouer ay jeux vidéo mu ngi jouer moom au lieu mu jàng ay leçons de mais nekk ci téléphone am rek di jouer. kon instead of mooy au lieu. beneen exemple instead of listening to me she argues with me. instead of listening to me moom au lieu mu may déglu de moom ku jigéen ki she argues with me mais mu ngi xuloog man moom au lieu mu déglu ma de mais mu ngi xuloog man gis nga. kon instead of mooy au lieu. instead of listening to me she argues with me. ok beneen exemple instead of subscribing you are just watching. instead of subscribing yow au lieu nga abonné you are just watching da ngay seetaan noonu rek muy dem. kon nag soo abonné gul phrase bi yaa ko moom. instead of subscribing au lieu nga abonné you are just watching da ngay seetaan noonu rek. ok beneen exemple si instead of au lieu exemple nga ne they are criticizing me. instead of advising me they are criticizing me ñoom de ñu ngi may critiquer instead of advising me au lieu ñu may conseil ñoom au lieu ñu may conseil de mais dañ may critiquer. ok kon loolu mooy instead of mooy au lieu. kon xamal bu baax fi nga koy jëfandikoo. ok beneen bi si tege ci mots-clés yi am nga fi in the meantime. in the meantime mooy en attendant ngay def dara. ok ñu xool exemple yi pour mu gën a leer. Modou is on the way. Modou de mu ngi ci yoon bi. in the meantime en attendant call Abdou woowal Abdou. Modou de mu ngi ci yoon bi mais en attendant muy ñëw woowal Abdou. kon foofu la ñuy jëfandikoo in the meantime mooy en attendant. beneen exemple ci en attendant in the meantime nga ne the lunch isn't ready yet. añ bi pareegul de. in the meantime pour me some tea. the lunch isn't ready yet. añ bi pareegul. in the meantime en attendant pour me some tea. xelil ma ataaya. añ bi comme que añ bi pareegul daal en attendant yow xelil ma ataaya mais bii da ngay ubbi sa biir. ok beneen exemple charge your phone. charger sa téléphone. in the meantime en attendant we'll go out soon. ci kanam dañuy génn. yow charger sa téléphone en attendant muy fees parce que ci kanam dañuy génn loolu la bëgg wax foofu rek mu ne charge your phone. charger sa téléphone in the meantime en attendant. lu tax ma koy charger en attendant ndaxte mu ne la we will go out soon ndax ci kanam dañuy génn. beneen exemple ci in the meantime am nga I'm brewing the coffee. maa ngi segg café gi. in the meantime en attendant buy some sugar at the shop. jëndal suukar ca boutique ba. maa ngi seggagum café gi mais yow en attendant demal nga jëndi suukar ca boutique ba. kon loolu mooy in the meantime mooy en attendant. ok léegi nag jàppal expression bii nii mot clé bi bu am solo la mooy I like the way. I like the way mooy ni ngay defee daf ma neex wala boog so and so. nañ xool exemple yi pour mu gën a leer. I like the way you smile. ni ngay reetaanee daf ma neex. I like the way you smile. ni ngay sourire daf ma neex. wala nga ne
I like the way you welcome me. yow de ni nga ma dalalee daf ma neex ni nga ma dalalee daf ma neex gis nga beneen mën nga ne I like the way she talks moom de ni muy waxee daf maa neex moom ni muy waxee daf maa neex I like the way she talk ni muy waxee daf maa neex façon bi mu waxee daf maa neex I like the way you speak English yow ni ngay làkkee anglais daf maa neex I like the way dama bëgg façon bi you speak English bi ngay làkkee anglais ok kon loolu mooy I like the way maanaam yow maanaam ni ngay defee daf maa neex comme ni ngay doxee daf maa neex ni ngay waxee daf maa neex ni may reetaanee daf maa neex ni ngay làkkee anglais daf maa neex bu boobaa da ngay jël rek I like the way nga teg si moom li la neex si moom su fekkee ni muy reetaanee moo la neex da nga naan I like the way you smile su fekkee ni muy waxee anglais daf la neex da nga naan I like the way you speak English so and so kon noonu nga koy jàppee beneen mooy clé bi mooy sooner or later mooy tôt ou tard mooy yàgg ok yow yàgg danaa la jàpp yàgg nangam sànkam yu demee noonu ñu xool exemple bi pour mu gën a leer mën nga ne we will get married sooner or later we will get married man ak yow dinañ marié de sooner or later tôt ou tard yàgg dinañ marié we will get married sooner or later beneen exemple si sooner or later yàgg he works very hard moom de day liggéey bu baax sooner or later yàgg de tôt ou tard de he will succeed dana réussir moom de day liggéey bu baax moom wax dëgg faal kon nag yàgg dana tekki de yàgg dana réussir ok beneen exemple ci sooner or later yàgg tôt ou tard mën nga ne he is a talented player moom de joueur bu xarañ la joueur bu aay la joueur bu am talent la sooner or later yàgg tôt ou tard he will win the ballon d'or dana jël ballon d'or bi moom de kii nii joueur bu aay la yàgg de dana jël ballon d'or he is a talented player sooner or later yàgg he will win dana gagné lu muy gagné the ballon d'or bi wala nga ne sooner or later you will regret it yow de yàgg danga ko rëccu yàgg danga ko rëccu tôt ou tard danga ko rëccu sooner or later you will regret it kon loolu mooy sooner or later mu nekk moo kale bu am solo bi nga xam ne moo si mujj mooy whether you like it or not mooy mu neex la mu naqari la dinaa def nangam mu neex la mu naqari la ok mooy whether you like it or not exemple nga ne I'm your boss man maay sa patron whether you like it or not mu neex la mu naqari la man maay sa boss man maay sa patron I'm your boss whether you like it or not beneen exemple si whether you like it or not am nga whether you like it or not I do whatever I want mu neex la mu naqari la man du ma neex laay def alright whether you like it or not ok mu neex la mu naqari la I do damay def whatever I want lu ma neex ok the last one to whether you like it or not I will tell you the truth danaa la wax dëgg bi dinaa la ko wax I will tell you the truth dinaa la wax dëgg bi whether you like it or not moo xam mu naqari la wala mu neex la yëpp man dinaa la wax dëgg bi ok kon loolu mooy whether you like it or not kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés mu nekkoon ay expression ay mots clés yu am solo yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax sooy làkk ok kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi kon nag dee leen like di abonné di partager te gars yi di leen jàpp bu baax a baax si partage bi te aussi di commenter ok guys see you soon on your favorite YouTube channel Anglais bu gaaw ci Wolof ngeen si ànd seen coach Bamba goodbye